xasida yi moo nu war a dàqal lépp lu ñuy lekk lu ne jàng xasida yi moo nu ko war a dàqal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم naafilek tey ci téereb Sëriñ Suhaybu guddig fukkeel ga ak benn ku ca julli ñeenti raka bu ci ne faatiha ak inna anzalnaahu juróom ñaari yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallaahu ahad lu ci ne juróom ñaari yoon bu sëlmalee mu wax laa xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim juróom ñaar fukki yoon julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam juróom ñaar fukki yoon des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj ku ci bëgg ay leeral nag nga dem ci téere Sëriñ Suhaybu bii di Qurratul Ayni page 145. La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fal la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah. maa ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax népp atis ni nga li bari coow ci yoon wi lool de muy Baay Faal yi andi nga ñoo xam fi nekk nii de ren ji daanañ rakkaaju de waaye ren ji de ahlu Baay Faal danoo am seen rakkaaju bopp goo xam bokkaliwuñ ko kenn ndax dafa am loo xamante ni bët mësu koo gis xel mësu koo daj xoolit lu mu rëy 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 maanaam daw ci egg muy loo xamante ni man démb toog naa ba mujj xamatuma fan laa nekk tëdd mënuma tëdd ma jóg di judi xalaataat ndax yenn yi dama yaakaar ne waxuma la kullu Baay Faal waaye benn xeet woowu ñuy wax Kawsara Faal bii nii Kawsara Faal bii waa ahlu Kawsara Faal ñii ñëpp suñu téyewoon seen loxo waccee leen ak ndogu ñoom raw nañ te kenn duut leen dab parce que lii kenn mënta xam lii ñaata ganaar lañ ñaata bool la ak lii moo tax man danaa ci def ab laaj par la force waaw par la force danaa ci defub laaj te bëgg naa ñu tontu ma ci. waaw Otis laaj bi ma bëgg a laaj te di ko laaj képp koo xamante ni ab Baay Faal nga maa ngi leen di laaj ahlu Kawsara Faal kii seen kilifa di Sëriñ Amdi Xadi Faal ndax moom day doomi maam Cheikh Ibrahima Faal wala sëtam la maa ngi laajit Sëriñ Amdi Xadi Faal kan lañ ko tudde sëñ Modou Moustapha Faal moom Cheikh Ibrahima Faal wala sëñ Modou Moustapha moom sëñ Bamba maa ngi leen di laajit Sëriñ Amdi Xadi Faal mii ndax bu weeru koor jotee ña demoon Barsax yàlla du ko yebal ci ñoom ñu dikk toggale koy ndogg ba weeru koor yi jeex ñu dellu maa ngi koy laajit yéen ahlu Baay Faal yépp na ndax ganaar yii ganaari addunyaa la am yàlla da koo jagleel ay ganaari boppam yoo xam bu weeru koor jotee mu sottil ko ndax man lii mënuma gëm ne mën naa génn ci pulaaya ay nit man koo lottal man koo defar ba mu set sell baaxe nii te li ci gëneel bool boo xool dañ koo duy ba nga xam benn ganaar xajatu kon lii am na lu ci rax loo xam ne ci yëfi baatin la
yi fi bàttin loolu question la boo xam maa ngi koy laaj képp koo xam ne sopp nga Seex Ibra